la pluie on va démarrer li nga xamante ni mooy suñu deuxième jeu Sama Fun Show après la natation coach ban jeu nañuy mayewaat léegi nii. Alors, on maintient la natation, mais maintenant pour la petite catégorie. Wow. Et cette fois-ci, c'est de l'innovation. On a des enfants. Alors, tey nag ay xale yu ndaw nañ jël parce que xale yi nee naa leen ci nañ bokk te bu ñu fàttali ni Sénégal xale yi dañ cee am wàll ba tax na nag aujourd'hui ay tout tànk yu ndaw ñoo naka dem en compétition mais ne vous inquiétez pas ñoom ñëpp vraiment les enfants sont très bien encadrés am na équipe bu taxaw ay sapeurs-pompiers ñu ngi fi gis ngeen ko ñoo nekk nële pour mën a saytu pour mën a xool et ils sont aussi accompagnés de maîtres nageurs. C'est parti pour vous. Dès que vous êtes prêts, nous on est prêts. Alors décompte 5, 4, 3, 2, 1. Top, c'est parti avec les enfants. Attention kon nag gis ngeen ko ay xale yu ndaw lañ macha allah seen wàll nag ci li nga xamante ne mooy concours natation bi xale yi de dem nañ ba fi nga xamante ne mooy ci boule bu weex bi ngeen xamante ne ñoo koy seen gis ngeen ko il est le premier à arriver on va tout de suite l'intercepter xool état d'esprit xool mooy kan xool ban expérience la am ci natation voilà c'est vraiment magnifique et Sama Fun Show aussi dina permettre ñi nga xamante ne ñoo mën a jàppale sport xale yi gis ngeen ko ministre de la jeunesse ministre des sports ñoom ñëpp ñu mën a gën a yokku li nga xamante ne ñu ngi koy def déjà ci wàllu yooyee ngir ñu mën a mettre xale yi en avant parce que c'est très important te comme Sénégal tamit gis nañ ni amul ay espace yoo xamante ne xale yi mën nañ fa foowee moo tax émission yu mel ni Sama Fun Show ñu ngi bëgg daal gars yi di ko jël def ko seen émission bopp parce que daal njaboot yi mën nañ fi ñëw seetaan seen ay doom. Et on remercie au passage nos sponsors qui n'ont pas arrêté de nous soutenir d'année en année. Alors gis ngeen ko ils sont deux ñoom nag mooy premier il s'appelle Mohamed na nga def. maa ngi fi. Tu as quel âge? 11 ans. Alors Mohamed tey naka nga dundee sa jeu bi. man dund naa ko mu neexee. waaw non noo ko dundee genre ban état d'esprit nga am ça fait combien de temps yaa ngi def natation. 2021 laa commencé. 2021 ba 2023. waaw et actuellement tu es prêt. oui. voilà alors c'est le premier na ñëw jël li nga xamante ni mooy t-shirt am sa t-shirt baa ngi ni sol ko moom nga intégré parce que coach waxoon nañ ko mooy xale yi nga xamante ni tey ñooy gagner natation bi ils auront le droit d'intégrer vraiment la petite équipe comme on les appelle les juniors de Sen Petit Gallé et de Sama Fun Show. Je vous rappelle tout simplement que bu ñu paree ci li nga xamante ne mooy jeu yi restez avec nous parce que dañuy daw enchaîner li nga xamante ne mooy suñu concert. Yes, sir. Avec Toch di jaajëfal Toch ak ki nga xamante ne nag mooy coach Matar ñu koy jaajëfal tu as cartonné fiston. kon gars yi mu ngi noonu ah. waaw ça a été on se donne rendez-vous. sa meew yi bëri na ci télé bi. non xoolal ay obstacle yoo xamante ne mënu cee ñàkk te xam naa semaine prochaine dinaa ci gën a prêter attention parce que xam naa ni biir géej gi il faut muy fii di nuuru pour di leen wax obstacle si nekk yëpp le temps que semaine prochaine di ñëw incha allahu rabi muy deuxième prime ñu ngi leen di jox rendez-vous à la prochaine Toxoro Bolle à la Pimpinana ñu ñëwaat def suñu jonkan xaal bu yaatu. merci. kon sama
sama gars yi xoolal man tam daw naa ciao.